yi alali xërëm alali njabar te yàlla dara boo ko dindi woon ci réew mi tey nit ñi duñu am luñ ndekkee kon jaamu yàlla yëpp ci loolu lañ nekk kon musiba topp nañu nga gis ni kon nag bi isnillahi taala bu fekkee ni ko jamono dafa dëgër àndul ak yërmande suñu borom kon fan la ñuy dellu dañuy dem ci aaya 36 nag bi nekk ci suratu nisa borom bi tabaraka wa taala wa abudullah wala tusriku bi shay'an ñun foofu lañ taxawagum mu mel ni 13 ans yi nga xam ne moom la yonent bi saa san doon woote Makka ñun foofu la ñu arriéraat ba taxaw fa commencé à zéro parce que jàkka yi jumaa yi kër yi ñoo yem ba ca Kaaba ga amul réseau billahi wallahi wa rabbul Kaaba yàlla du nangu jaamukatu xërëm muy aji Makka yàlla du nangu jaamu njabarkat muy aji Makka yàlla du nangu ak sàcc muy aji Makka ma ne waxuma la jigéen buy taxawaalu waxuma la nag ak ñoo xam ne dañoo jëbal seen bopp jinne comme ni mu amee ci jamono bi toll nii kon ku yeboo nga waajal sa bopp te bañ a xeeb buntu bi ndax léegi 36 bii nga xam ne ci la yàlla waxoon ni wa'budullaha wa la tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wa jaari dhil qurba wa jaari junub wa saahibil janbi wa ibni sabil wa malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura waaye nag bala yooyu yëpp di baax nag il faut d'abord ñu am yàlla ba pare mais pour ñu am yàlla nag il faut xërëm bi jóge fi il faut njibar bi jóge fi ñu bañ ko masra daaray kennal yàlla day bu sampee jàkka wala juma balay kenn dugg dañuy ràmb sa ndigg ndax lii mission naa fekk la parce que lii ñu leen ne woon yéen ñu ko gën a xam mission la boo xam ne wootewul ci biir ay yéefar mais ci biir ay naafeq lay woote moo tax ñun suñu jàkka duñu ko masla te bu ñu xamee da ngaa takk ay gaala doo ñu jiite te bu ñu xamee ne yéen a demaan jàkka ji ñu bàyyi laa jàkka ji dem julli suñu nekk ndax dërëm bu baax moo gën milliard boo xam ni foo la bala ngay xam ne am dem banque maa ngi ëpp jàmm kon nañu seetaat bu baax te xam ne mbir mi am na priorité à droite mbir mi am na priorité à gauche comme code de la route bi nekk ci kaw tali bi chauffeur yi boo gisee 7 mètres yi ñu am ci jàmm c'est parce que priorité à droite dañuy daw mais boo jógee Thiès ngay daw priorité à gauche balaa ngay egsi pour ñaata yoon lañ lay constaté ñaata yoon lañ lay defal constat parce que da nga wàcc sa yoon kazalika jullit bi noonu la mel bu noppee ànd ak yàlla rek kan lay àndal seytaane lay àndal te yàlla daf ko leeral ba mu leer kon lii ñu taxawal nii tey bismillahi taala bii jeex dong nag moom moo des actuellement nii ci kaw suuf dootul gàddu ay jaasee ki yàpp di rey nit ñi waaye nañu wax ak nit ñi ci xërëm beeg jëbar gi yàq yi ndax mbalit nii ngay gis nii kat ci jaam yàlla yi lañ ko jëlee bés bu yàlla sàkk nit ñaa ngi sumeeku rek ba léegi nii rek am na ku ma indi ay bagaasam ndax dañ ci réer ndax li ko waral mooy ñu ngi ci lasraar bi xuraafaat bi xawaadim bi ak taawut bi sampe nit incha allah islam téere bi mën nga koo mokkal ba bind ko tafsir ko laa wax te doo ko dégg ndax li ko waral mooy mokkal ko ak dégg ko du benn mën nga koo dégg te doo dem daara sax waaye mën ngaa dem daara ba bind kaamil te doo ko dégg ndax da ngay gis koo xam ne day tafsir alxuraan weeru koor bu jot nga tàmm ndigg li di gën a ci 3 kilos kooku dégg ko ah nga di ko tafsir mbooloo toppul ay millions ci ay nit fekk yaa ngi am xam sa ginnaaw nekk ñëpp xam ko waaw léegi nag yow est-ce que dégg nga alxuraan yow déggoo ko parce que boo ko déggoon sax bu lañ ci utsee sax da ngay daw làqatu ji ndax da ngay rus sa feeñ waaye umpale gi nga umpale ne yow déggoo alxuraan moo tax far ngay woote nit ñi topp la nag way réer yëpp ànd ak yow ci loolu nag daaray kennal yàlla dafa jóg pour taxawee ko bi isnillahi taala di gërëm mbokk yi ci bunt yi nga xam ne ubbi nañu ko fàttali ñu bu baax a baax yonent yi nan lañ dunde woon ak saaba yi nan lañ toppee woon yonent yi bi isnillahi taala waaye ñun nag ñoo ngi waxtaan ci réseau bi gannaaw bi nga xamee ne tuubal nañ ñu jàngal nañ ñu waaye nag nañ fi jëlee xërëm beeg njibar bi comme ni ko waa Kaap defee dama ni dëkku séréer yëpp nañ ko defee noonu ndax tey jii dëkk bi ak dëkk bële rek ngay toog doo gis xërëm ci mbedd mi doo gis ko ci biir kër yi loolu dañ koy sant yàlla bu baax Sénégal yëpp daanaka man wër naa ko lu ci séréer yi rek Wakaam def naa ko 8 mois am na ay mbokk yi ma fekk benn xërëm laa fa dindi te xërëm yaa nga fa duñu jeex kon jàkkee jumaa yi lan mooy njëriñam daara yi lan mooy njëriñam kon mu mel ni kon yow bu fekkoon ne yow tey jii xam nga ni amoo yàlla kon di nga gaaw a dem maanaam seet ku lay diggante ba nga mën a am réseau ci borom bi tabaraka wa taala ndax ci la sa jàmm nekkee alxuraan mënoo cee wéré te déggoo ko même boo ko mokkalee te dégguloo ko da ngay alko dama ni téere bii laabe sax mokkal nañu ko laabe dañ koy dëpp di ko jàng di ko tari man gis naa laabe bu dégg arab bu baax waaye boo ko samp mu tontu la maak moom toog nañu waxtaan nañu presque ay 3 heures de temps wala 4 heures mu ne man gëm naa yonent bi ma ne ko noo ko gëmee mu ne ma non man xam naa ne c'est le dernier des prophètes waaw léegi déglu ko nag kon mokkal ko du problème bi mooy nga dégg ko dund ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que liggéey bii ñuy liggéey nii
bu fekkee ne amuloo sécurité ci yàlla buur bi tabaraka wa taala dama ni dëkk bi mënoo fi def ñaari guddi dama ni lii boo koy liggéey ci amuloo réseau ci yàlla amuloo sécurité carrément da ngay luppee da ngay dama ni sa bakkan bu ci desul tamit doo wér mbokk yaa ngi réer de xam nañ li may wax bu baax parce que dégg ko mooy li am solo boo ko mokkalee ci dégguloo ko sa wax day bëri lool mais ñi ngay waxal duñ la dégg ndax faj jinne moo gën a yomb faj siburu ci naka yow indi nañ la benn mbokk ne la kii de jinne moo koy jàpp